bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man wala jaalana allahu minhum. sëriñ bi ñu ngi leen di sëriñ bi dafa wax ni ñu sàkkul ko ndigal ci yow ci lii muy bëgg a jëf. nee na bu ci amee ndigal mën koo tàmbali. nee na am nga ci ndigal bu baax alhamdulilah. alhamdulilah. kàddu gu gàtt incha allah. nee na sarak nee na kàddu gu gàtt incha allah. ndax fa ñu ko taataane la ak fi mu jëm si. nee na li waral muy gàtt mooy kàddu gi fa mu tukkee ak fii mu jëm moo waral mënula gudd. ci tële ak lottaange ci ni ñu ko taataane woon ci mbokkam soppeem xaritam léppam di alxalifa sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour. mu ni yëg ak lot ci mën koo toxal na mu ware jële ko ci sa mbokk sa soppe Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour indi ko ci yow. ñu laltaaye ko ubbee ko turu yàlla subhaanahu wa taala sant yàlla bu baax a baax. nee na xanaa ñu laytaaye ko muy wax ji mooy ubbee wax ji turu yàlla subhaanahu wa taala teg ci sant ko. di def salaatu ak taslim ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na di julli di sëlmal ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. di ñaan itam suñu borom subhaanahu wa taala ci darajay ndawam soppeem boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla fayal suñu maam ju baax ji di maam Cheikhul Khadim. ne di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci darajay sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama soppeem boobu yàlla ñu yàlla wuutu fayal ñu suñu maam ju baax ji maam Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu. sëriñ bi sa mbokk sa soppe mi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel di la masawu coono. mu ni sa mbokk sa soppe mi ngi lay di Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour nee na mi ngi lay nuyu di la ziyaara. amoon loolu yéene ak mbégte ñëw teewal boppam ci jëmmi boppam waaye ngant téye ko. nee na amoon yéene lii ñu ko defal wutu ko ci mu defal ko boppam waaye yàlla dogal ngant gaar ko. ñëw ci sa wet toog bokk ak yow lépp ak fépp. nee na ñëw ci sa wet toog bokk ak yow fépp ak lépp. ndax lii kat xew-xew la boo xamante ni mbindaafoon yëpp a ko moom. ndax lii xew-xew la boo xam ni ku yàlla bind am nga ca cër. rawatina jullit ñi. rawatina nag jullit ñi. waaye ci biir jullit ñi nag rawatina moom ci jëmmi boppam ak njaboot gi yëpp. nee na ci biir jullit ñi nag rawatina moom ci boppam ak njaboot gi yëpp. ndax lu leen yàlla boole la. ndax day loo xam ni yàllaa leen ko boole yéen ñaar. fa tabaarakallaahu. mu ni fa tabaarakallaahu. kàddoom yooyu nag mu wuutu ci mbooleem sa xadra maam Cheikhul Hadji Malick. nee na kàddoom yooyu nag mu koy wuutul di ko jotalal ma nga ca wuutu moom it mbooleem xadra sa maam Mawlana Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu. waaye gunge ko ñaan gàttandoo ko ñaan ak cant ak ngërëm jëm ci sa taxawaay ci sa wàll. nee na waaye gunge ko ñaan gàttandoo ko ñaan mu jëm ci sa taxawaay ak ngërëm bu jëm ci sa taxawaay bu rafet ci diggante bi. ci lépp loo xamante ni rek itteel na diine ji. ci taxawaay boo xamante ni bii ñëpp xam nañu lépp lu itteel diine ji rek sa loxo nga ca biir. itteel réew mi. itteel réew mi. itteel askan wi. itteel it askan wi. ak jaami yàlla yi. ak jaami yàlla yi. ci lu leen dimbali. ci lépp lu leen di dimbali. lu leen di taxawu. ci lu leen di taxawu. luy rafetal. ci luy rafetal. luy boole. luy boole. luy yéwénal. luy yéwénal. yooyu la yëpp yaa ngi ci suba ak ngoon. nee na yooyu la yëpp gis nañu ni yaa ngi ci suba yaa ngi ci ngoon. moom daal mi ngi lay ñaanal ñu ànd ak moom di la ñaanal. nee na moom daal li mu ñu yónni ñaan la ñu ànd ak ñoom moom it ñu di la ñaanal nag wëlbatiku di la ñaanal ñun ñëpp. gannaaw gudd fan ak wér ak kaaraange. gannaaw gudd fan teg ci wér teg ci kaaraange gu jógee ci suñu borom. yal na la yàlla may ngërëmal maam Cheikhul Khadim. yàlla na la yàlla jox ngërëmal maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
te ngërëmam mooy ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi lu mu gërëm yàlla gërëm na ko. te moom ngërëmul maam Cheikhul Khadim mooy ngërëmal sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gërëm yàlla gërëm loola. sëñ Babacar nee na mi ngi feddliwaat mbokk gi ak kóllëre yi ak cofeel yi ak yëg-yëg yi. nee na tànk yi feddli kóllëre gi ak bokk gi ak teraanga ji ak yëg-yëg yi yëpp ñu ngi koy feddli ci tànk yi. ba ci yoonu mujj wii rek nga yebaloon sëriñ Mouhamadul Bachir Abdoul Qadir mu ànd ak njaboot gu tedd gi ci teraanga yi nga xamante ni indi woon na ko nga teg ko ci loxo mu indi ko def ko ci liggéeyu jumaa ja. ba ca yoonu mujj yi rek nga xam ni barki démb sa jawrin di suñu baay Seyd Mouhamadul Bachir bu maam Abdoul Qadir ñëw ànd ak délégation bu rëy ba ñu àndal indi teraanga ju rëy ja nga xamante ni bii moom nga leen jox ñu yëkkati ko teg ko ci loxol góor gi ci kilifa ga ngir mu jëm ci liggéeyu jumaa jooje nga xam ni moom la lay taxawul foofa. ak leneen lu xew rek ak lépp lu xew. ak lépp lu xew nag gis nañ ni sa loxo noonu la ci demee. muy liggéey boo xam ni. nee na muy liggéey boo xam ni nag. ñu mel ne man ñu bari dinañ ci rectifié wu waat. nee na muy liggéey ak jëfin woo xamante ni bii ñu bari dinañ ci seetat seen bopp. dina nekkaat tamit am soññin ci ñun. dina nekk it ab soññ ci ñun. ci takku taxawu nag. ci diine ji. ci mbokk gi. ci bokk gi. ci réew mi. ak lépp loo xamante ni rek dinañ ci njariñ dina ca mën a juddoo tey ak ëllëg. ak lépp loo xamante ni bii mën naa jur njariñ tey ak ëllëg. nee na mi ngi lay ñaanal yàlla. nee na mi ngi ci teg nag di la ñaanal yàlla bu baax a baax. mashruwaat yi nga sumb yëpp. mboolem mashruwaat yi ak projet yi nga xam ni yëpp yaa ngi ko sémb muy ay sémb yu fi ne. yàlla na lépp sotteeg jàmm. yàlla na nga sottal yëpp ak jàmm. ala wajhi alxayaati wa sixati wa salaamati wal aafiyati. mu ànd ak wër ak jàmm. ak fekke. ak tal. ak sago nag. ak kaaraange. xam naa ni lott nañu ci la ñu taataanoon ci moom mënuñu ko jotal lépp. nee na kaddu yi ñu jëlee woon ci moom ci ni mu ko waxe woon ci njàlbeen néew na doole lott na ci man koo jotal na nga xamante ni bi noonu la ko war a jotale. looloo tax mu boole ñu ak njabootam gi di sa njaboot. nee na looloo taxoon nag mu boole ñu ak njaboot ñii mu àndal di sa njaboot nag. di Serigne Mouhamadul Habib di doomam. di Serigne Mouhamadul Habib si di doomam. di sa doom. ak Serigne Sidi Ahmed si di doomam di sa doom. ak Serigne Sidi Ahmed si bu Serigne Abdoul Aziz si Al Amin di doomam di sa doom. ak Serigne Pape Youssoufa Diop mii nga xam ni. mu ne wala ak Serigne Pape Youssoufa Diop mii nga xam ni. Bajjan Asietu si bu sa maam Cheikh Al Hadj Malick. nee na Bajjan Asietu si bu Mawlana Cheikh Al Hadj Malick. mi maam Youssoufa Diop dëkkoo woon ca Fass. mi maam Youssoufa Diop dëkkoo woon ca Fass Jaksaaw. ñoo meññi way juram. di alxaaji Mouhamadul Moustapha Diop. di alxaaji Mouhamadul Moustapha Diop. fa tabarakallahu. ànd ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Gaye. waaye ànd ak tamit ay doomam di say doom. waaye ànd ak it ay doomam di sa doom ñu bokk ci délégation bi. di njabootam di sa njaboot. di njabootam it di sa njaboot. di alxaaji Abdoul Aziz. di alxaaji Abdoul Aziz Ndiaye. bu alxaaji Ale Ndiaye. bu alxaaji Ale Ndiaye. ànd ak rakkam alxaaji Baye Ndiaye. mu ànd ak rakkam alxaaji Baye Ndiaye. fa tabarakallahu. ñi bëggoon a ñëw ñëpp bari nañu. nee na ñi bëggoon a ñëw ñëpp bari nañu. waaye ñun ñoo ñëwoon di wuutoondi leen. waaye ñun ñii ñoo fi jiitoondi wuutoondi leen. nañu bu ñu agsee tamit nañu aw ci alxaaji Sawru Kebe. nii bu ñu agsee it fii ci dëkk bi ñu jaar ci alxaaji Sawru Kebe. mi fi nekkal xadra bi. mi nga xamante ni bi moo nekkal waa xadra maam Cheikh Alxaaji Malick fii ci dëkk bi. waaye di sa njabootu bopp. di sa njabootu bopp it nag. mu ànd ak imaam alxaaji Abdallahi Kebe. mu ànd Ngasama ca Daaru Rahman. mi nga xam ni mooy imaamu Ngasama Daaru Rahman. ak alxaaji Omar Kebe doomam. mu ànd ak it alxaaji Omar Kebe doomam. ñu ànd ak tamit suñu rakk Babacar Diagne. ñu ne ñu ngi ànd ak it suñu rakk Babacar Diagne. ñëw nuy si la. ziyaare si la. ndokkeel si la. massawu la. yeesal cant. ak ngërëm. yeesal ngërëm. lépp bàyyi ko ci kaddu yi sa mbokk sa soppe di Serigne Babacar Mansour. lépp bàyyi ko ci kaddu sa mbokk sa soppe Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour. ñu ngi déglu bu baax Serigne bi. kaddu yi
sëriñ bi ñu ngi koy jéggalu ñu ngi jéggalu guddaay bi ñu ngi jéggalu bu baax ñu ngi jéggalu bu baax ak jataay beeg yëpp ñu ngi koy jéggalu fata Papa Abdoul Aziz am na teraanga yu mu indaale nee na Papa Abdoul Aziz mii Abdoul Aziz Ndiaye mii am na teraanga yu mu ëndaale waaw lu jëm ci ay gàtt yu jëm ci ay gàtt fukki gàtt la nee na fukki nag la ak fukki tonu ceeb ak fukki tonu ceeb ak dëwlin ak ya ca ànd yëpp fa tabarakallahu góor gi nee na nee na jataay bii rek doyoon na ci tey loolu mu warlu jataay bii doy na ci sëkk teegale jërëjëf ñu lay jotal tamit nuyoo sa rak sa soppe Cheikh Al Hadji Malick Maodo waaw ñëpp ñu lay jërëjëfati loolu day suñu xol sori na lool waaw sëñ bi dafa wax ne jërëjëf rek xolam sori na lool ci kàddu yi Sidi Ahmed mi mu ne ci kàddu yi nga xam ne sëriñ Sidi Ahmed yëkkati na ko sori na ci ñun lool mu ne sori na ci moom lool dégg nañ ko itam benn par benn mu ne dégg na ko itam benn par benn suñu xol sedd na ci guy mu ne xolam sedd na ci guy yi suñu xol dal na ci rek mu ne xelam dal na ci rëteex suñu yaakaar dolli ko mu ne yaakaaram it dolleeku na ci suñu soññ suñu bopp yi dolli ko mu ne suñu soññ suñu bopp it dolleeku na ci bu baax a baax ñu ngi sant di gërëm bu baax mu ne mi ngi sant di gërëm bu baax ci jotaay bi ci ndaw yu baax yi Aboubacar yebal di jëmmam mu ne ci jataay bii nga xam ne sëriñ Aboubacar sëriñ Mbay yebal di jëmmam gis nañ ko bu baax mu ne loolu gis na ko bu baax a baax yëg nañ ko bu baax mu ne yëg na ko it bu baax a baax mën nu xam daal nu nuy wone wala ñu ko wax mu ne mënta ci cant ci jëf jure ji jëf ju baax ji mën noo xam mën nu mu amut mën nu ko mën noo xam nun koy tënkee wala nun koy waxee ci xeeti cant yi cant yu rëy yu xóot ci nun yu xam ne wóor nañ ne am nañ dolli ko nañ ci li ñuy jëriñ teegal la xam nañ ne jotaay bii dolli ko nañ ci ndollan bu rëy ci nun alhamdulilah yëg nañ ko xam ne daf ñu dolli texe rek waaw loolu rek laa ko mën a ndeysaan ndeysaan tax diire waaw ndeysaan alhamdulilah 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 suñu xol sedd na mu ne waaw mu ne xolam sedd na guy waaye xelam it dal na bu baax a baax mu ne yaakaaram it dolleeku na bu baax a baax macha allah kaddu yi fa tabarakallahu rëy na lool mu ne kaddu yi fa tabarakallahu rëy na lool sell na lool mu ne sell na lool neex na lool mu ne neex na lool mat na sëkk mu ne mën na sëkk tabarakallah fa tabarakallah ngi sant bu baax nee na mi ngi sant bu baax a baax moom jëmmi Sidi Ahmed ni kenn ni mu demee ci ñun bu fekkoon ne moom dong moo ñëwoon itam mu ne jëmmi sëriñ Sidi Ahmed mii ni mu demee ci sëriñ bi dana doy sëkk bu moom fekkoon jëmmam ji képp moo ñëw képp moom doy na sëkk waaw taxawaayam sori ci ñun waaye taxawaayam dafa sori ci moom lool rawatina bi ma ne bokkul bu baax mu ne rawatina bi mu ànd ak ay mbokkam yu baax yii jógee fa ñu jógee ci seen Aboubacar mu ne jóge fa ñu bàyyikoo ci sëñ Aboubacar ba ñëw ba ci seen jotaay ba ñëw ba ci jataay bii loolu rëy na ci ñun mu ne loolu rëy na ci moom lool sedd na suñu xol mu ne sedd na xolam jërëjëf jërë ngeen jëf amul xamul lu ñuy wax daal mu ne xamul lu mu war a wax rek ndax li ci lépp ak cant la waaw mu ne léppam cant la alhamdulilah jërëjëf ñu ngi seedeel sëriñ bi tamit suñu mbégte mi ngi seedeel sëriñ bi nag mbégteem ak suñuy cant ak cantam ci suñu rakk ji di sëriñ Chouaïbou ne ci seen rakk ji toog di sëriñ Chouaïbou ak sama njaboot gi yëpp ak mbooleem njaboot gi nekk di ko dollee sàkkul ñaan di ko dollee sàkkul ñaan nga ñaanal ñu ko yàlla bu baax nga ñaanalal ñu ko yàlla bu baax a baax ñun ñëpp a ngi ci biir ñaan googu ñun ñëpp nag ñu ngi ci biir ñaan googi waaw fa tabaarakallah tabaarakallah ñu ngi leen ko gën a dénk bu baax voilà sëñ bi ne ko moom it mi ngi leen koy gën a dénk bu baax a baax jërëjëf Mbacke tabaarakallah jërëjëf jërëjëf Aboubacar nag moom da ngeen ñu ko teewlu waaw waaw seeral gën ñu ko seeral bu baax ah kay gën ñu ko santal bu baax jërëjëf incha allah incha allah nga xam ne wala li ñu séq moo ngi seeral suñu borom ne daan ko sàmmal alhamdulilah alhamdulilah sàmmal ko xadara ba yëpp yëpp jërëjëf Mbacke jërëjëf li fekk noo ngi noy incha allah yàlla yàgg lool càmmte googu yi dañ ko bu ñuy dem dañ ko yóbbaale alhamdulilah jërëjëf Mbacke
ñun ñi toog ci jotaay dem yenn saa yi dinañu feeñalal sa cofeel gu mu am ci yow dina ci tudd ñaari yëf ñaar rek bu njëkk bi mooy woyof gi mu yëg ci yow ci boo toogee ci sa biir njaboot. njaboot lañu. nee na Abdoul Aziz ak Baye mii rakkam njaboot lañu. ay ndaw lañu. te ay ndaw lañu it nag. waaye ndaw ñu tënku ci kilifteef. waaye ndaw loo xamante ni bii ñu tënku ci kilifteef lañ topp ci seeni kilifa. yuy xeeñtu jub ak jubal. tey nag ay ndaw yuy xeeñtu jub la ak jubal. dara itteelu leen lu dul rek jëf lu baax. dara itteelu leen lu dul jëf lu baax. delloowaat ko ci jaamu yàlla. dellawaat ko it ci jaamu yàlla yi. ñu ngi leen di sàkkul. kon sëriñ baa ngi la koy sàkkul ñaante di la ko dénk. loolee li koy firndeel. ñu fi ñëwee barki démb rek. waaw indi teraangam ju rëy ji. waaw moo tax sëriñ bi tamit xam loolee nga wax nii ci moom. waaw moo waral mu jox ko sijaada. ak kaamil alxuraan. ak kurus. alhamdulilah. bokk lañ ko la ca gënoon a am solo lañ ko waxee dañ ko taxawaay ba ma yëg ni am nga ko waxee. doyoon na sëkk ci biir doyoon na sëkk loolu lay wax nekk moom ba mu ñëwee rek loolu la ko wax ne ko la ci yokk yëpp taxawaay ba nga xam ne def nga ko foofu ci Tiwaawoon mu ne loolu doyoon na sëkk waaw lépp lu mu ci yokk rek ak ndolleen la waaw moom ci Abdoul Aziz Ndiaye waaw jërëjëf macha allah